muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne ñaari fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindagun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkante ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba kori gi wéy ba féeg déwén itam foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu boo xam ne mën na noo bañ a raw ndax bu passé itam fu ñu ko fàttalikoo rek te am ko mën nañ koo def waaye nag liñ ci gën a sopp ndax ulama am na si ñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul doxul te sësuñu ko fenn dañoo sopp daal bala ngay xëy jëm ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko loolu la ñu sopp bu fekkente nag war gi moom kañ lay war nee ñu bu weer wi feeñee war na te loolu war googu fi ngay xamee lu tax ñu di ko toppatoo moo di ki juddu ci guddi gi bu fekkee ne dañu ne bu weeru korite wi feeñee rek ki juddu ci guddi gi war nañ koo génneel muuru koor bu fekkee nag dañu ne bu bit setee lay war kon ki juddu ci guddi gi muuru koor mi du ko war nga xam ne kon bu takkusaanee ku juddu dana la war dana la war ndax bii jant di so weer wi feeñ fekk na ngay dund bu fekkente nag kon jant dafa so bañ gis weer wi mu soog a juddu dañ ne du ko war ci ñi nga xam ne dañu wax ne bu weer wi feeñee lay war waaye war gi teewul ñu mën a génne lu ko jiitu maanaam ba mu waragul nga xam ne waragul waaye xam nga ne warugar la boo xam ne mu ngi salwas te bu kori gi jotee bu weer wi feeñee dana la war nga dal di koy génne tey fekk suba la ñuy wari wala nga génne ko tey fekk gannaaw ëllëg la ñuy wari wala maay wax nañ ne loolu itam mën na nekk xamoon ngeen itam nag ndax am na ay pot yoo xam ne ci lañ koy nattee wax yi ulama yi daf cee wuute ñii dem nañ ba ne 1 kilo 800 ñii 1 kilo 900 ñii 2 kilos ñii ba dem ci 2 kilos 100 2 kilos 200 am na sax ñu ba tey ci lu ëpp loolu waaye liñ ko daan natte daal ñaari loxo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu tàllal nii ñu ne nag kon digg bi nit koo xam ne loxoom rëyul ba mu ëpp loxoom tuuti ba mu ëpp mu tàllal ñaari loxoom sësale ko du ko tàllal ba mu ëpp du ko bank ba mu ëpp lu def koy def li nga xam ne ci lay gën a mën a téyee lu bari ba mu fees kooku mooy mudd bu ko defee ñeenti yoon nag sotti mooy saa nag mooy benn muur kenn ku nekk saa moom moo la war ci nga joxe ko muy sunna suñu fedd li soo xam ne bépp mi def ku dund rek tey julli rek ngay liir ngay mag ak loo mën a doon ak fu mu la mën a fekk war na la ba ci bu fekkoon sax am nga ñaari mbubb nga xam ne aaju lool mel na ni nga jaay ko jënd ko def ci muuru koor nit it mën na ñu jox ko muuru koor ay muuru koor mu tibb ca génne muuru koor loolu itam mën na ko ndax wa fii aydan law jarat ala yadi sabina alfa bil ilahi lahadi kanat ujurul qawmi la axir misl ujurul qawmi lawalina sadaqa bu mu doon mën na zakat itam mën na ko kon nit ki loolu mu génne ko fi mu toll ci ceeb la gën a rafete ndax sopp nañu ñu ne alquran lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimma tuhibbuna du ngeen am mukk li gën lu dul ngeen seet la gën ci yéen la ngeen gën a fonk la ngeen sopp ngeen génne ko joxe ngir yàlla kon bu fekkee ne nit ki dana dundee dugub di dundee ceeb mu génne ko ci ceeb moo gën te moo ëpp tuyaaba itam ndax buñ koy fay su sañoon ñu fay ko fayu la gën te mooy fayu ceeb yi nga xam ne yëpp mën nañ leen dundee yëpp nag fukk yooyu ci xalil ak yeneen yi ci génnul mën nañ caa génne muuru koor ba ci xaalis sax nit ki mën na koo génne jox ko ndax liñ ci jublu rek li toog ne xorran musliman fil yawmi ngir kenn bañ a ñàkk ba doo mën a julli ji di toppatoo loo añee wala loo faji soxla ndax bu fekkee ne génn nañ ko teel la koo jox mu da nga xam ne sa xel dal na da nga am loo jàpp nga mën a dem julli ji mën a toppatoo yi ci des. bismillahir rahmanir rahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr